أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni topp yëpp rek ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey topp suñu vidéo ñu ngi leen di wax ku abonné ko ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ ndax te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci secret nopp bu am solo ci waa alxaytu ñëpp xam nañ ne waa alxaytu moom lii di boole lu ko ci gën amut lii di bayre tamit lu ko ci gën a gaaw amut waaye tey nag façon biñ ko indee mooy ci façon nopp ku bëgg nopp gu gaaw te wér lool bala ñuy gën a sori wala ñuy gën a yaatal ci secret bi di la wax yow mi nga xam ne yaa ñuy topp te bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñoo jokk ci numéro yi ñaari yëpp ay whatsapp lañ muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie yi ko wër nga jokkoo ak ñun ci 220 238 1629 238 1629 ñaari yëpp ay whatsapp lañ mbokk yi secret bi leen indil tey wa alqaytu alayka mahabbatan minni moom ngay bindi 20 fois muy ñaar fukki yoon xadadu wudóot xadadu baddo nga binde ko nii ñu koy waxe nii nag ay mahabbatan minni goo ak da ngay yaatal miim gi boo ko yaatalee nga fexe lépp loo xam ne lu jëm ci noob la boo koy dugal nga dugale ko xadat moo gën nga dugale ko xaraf nga dugale ko ci siifur moo gën fuuf te gën a gaaw nga dugale ko ci xaraf boo mënee xadat da ngay xadat ci yéen ñaan yëpp seeni tur nga fexe yokk ci 5995 nga def ci soo noppee lii da ngay fexe ba wut benn biteelu weer nga def ci suuf jël téere bi def ci fecc la ko ndox nga fexe wut béréb boo xam ne day tooy toujours nga fexe ko fa suul waaye nag doyut soo noppee da ngay fexe ba jël sa tur ak sa turu yaay turu kook ak turu yaayam nga fexe di ko werdu wa alqaytu alayka mahabbatan minni nga werdu ko 21 jours incha allah rabbi ka nga xam ne ak boole rek nga jubli seen diggante dina am ci kattan